Taureau, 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 Assalamu alaikum mbok yu ñuy sétane ci seen émission bi di zoom sur un quartier zoom sur un quartier nak tay dañuy ñëw rek ci quartier bi nga xamantene moy nguy dag yow mi nga xamantene nak yaangi sa kër dima sétane xamulo rek quartier bi nga xamantene moy nguy dag rek dinañ leen won tay ji quartier bi di nguy dag rek lepp lo xamantene jaaxal na leen rek dinañ leen ka fa won amna nak lo xamantene nak mom quartier bi nguy dag mom rek moko am fi nga xamantene moy ci commune bu bar ñi mom mo nek rek quartier bi nga xamantene amna lo xamantene rek mom moko am muy quartier bi nga xamantene tene moy nguy dag rek comme nima len ko waxe len ñu rek ñu wal len rek quartier bi nga xamantene moy nguy dag rek ana lan moko wundu rockpro.com I remember times when I never didn't wanna be lost from my dream, I felt the weight of the world crashing down on me. But now looking up, you miss my face. Romba Rio jox ko pass afran di feugal ma arrêt ñaari nit moy pénalé bu ragal ki feugal ka arrêt mod xamul grève du débrayage nak néna jobé day fay fi bo fi dajé resu daanu nda fo duggu jobé do fay tej na reen deug bi neex amati nañu ndam lu bess nawé tande jaru xex nañu wañu yoyu fu dess du bu tondé ba ko bañé da fe go gën sé ñaaw man dama contane torop ba ma di diable bu né aw aw é kay fi assalamu alaykum kañu fi bokku ndex bay dé amul kil mbon de sék gay mer bi mix école des filles ñu régalé de kaba pastor buñu faté kan ba daw ziari mam omar geyrum ram bi tem ya asu gey ku bëgg bar ñu yokul way de ngeul ziban bay lamine buñu faté muk aba gey fi moma gënal fé ba la ba fi ki fi jiddo jombul nga ba mam serigne moussa sek ak ba buñu faté ku ba mam adama ba yo ba yo ñak rio moñu séxata ñoo ubbi dakaru njaay gardez-vous dans les rames tojel général fall fi le dekk bay daw de sega ak mam tierna yoro njaay bay abdoulaye sek ndaysan ak bay daw de njaay imam abbas ciub waral suñu ngor boy duñu ko jaay duggal helcom suñu yaay seen ñaxa lañuy jaay fi le dekk assane tek leena bul dof ba ñu nek kena man ko ga seen imam la pos jotel walay de nga fi la wada da don toj bir ñapasi ak la roha fi la ta koñi monaco ak seen tanay attaquer génération bi di ñew dañu tok nan sara ba fi la ta cmcc la buñu fatte mu akapes kuñu ñoo di kangam abbas ñono da xa jang ñun duñu kulo duñu xex boy dañ ci dem ak ndank ndank koñ su ubna lamba ji ndax ku mu japp boy ndan la ndank laaj ko tafa de ali sey paul maurice ak ndink ndank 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 I'm in the town when I'm never seen it was so hard to me I didn't wanna be lost in my own I looked out for my le boy borom dakar ndia deke ko ñew ba di nga deug amul ma den sere dug leen jaago ñep lañu bëgg ku nge ndaw ra bin tour sima bu ñu faté ne ko man sama deggan ya bay nak ñun balaw lañuy xëc le boy borom dakar ndia deke ko ñew ba di nga comme niñu koy waxé rek ci zoom sur un quartier dekk bo ci dugg rek da ngay jaar ci buntu ba buntu bi nak du kenn kudul ki nga xamantene rek moy délégué de quartier bi di Baye Tiane Sène mom mi nga xamantene rek mo fi togal maire bi mën nañ ko wax duñu def luddul rek dugg ci biir sék ak mom waxtaan mu dalal ñu fi ci quartier bi Baye Tiane ñu ngi lay nuyu ma lay fay solo ci yow ak ñi nga andal di len dalal jam ñu yalla defal ñu sutura defal ñu jam defal senam ñewaay fi kan lepp yalla defal tank yiw barke ak barke la jeul gën jëf Baye Tiane rek ñu doré waxtaan wi rek ci li nga xamantene mom lañ la fi tab muy délégué de quartier Baye Tiane rôle délégué de quartier yomb na wala yombul ku ci quartier bu ci melni nguy dag man na wax ne yombul
mais yomba na li tax mané yomba na yalla daf ma jital fi ci quartier nguy dag yu mu fi jité nak do ma fi dakh jang wala ma fi raw wala ma fi uppam xam xam mais mom yalla la sop mbolo fuñu nek wala nit fuñu nek il faut am ko jité donc nak lolu ma santé ko sunu borom bo gisé man la metul sama côté ñi xamné ñom la ko saxal ñuy wa nguy dag jappalé nañ ma ci biir jappalé nañ ma ci biti fu mu worona yombé fu mu worona deugër wala fu mu worona metté taxaw nañ ma fa jappalé fa ba oyof no yombana donc lolu vraiment man yombana sama côté lima ci indi ay firnde modi sama modeste personne bi jox nañ ma cieur te cieur biñ ma jox ndombal tank li ma tak motax dara do xew fi ci koñ bi manam muy safane histoire wala problème lu ci manta am man su yegge suma ko yegge wala su ñe ci man plaindre suma gele sol sama dal dem yalla ngi may sutural ñu ngi régler problème yépp au sein de la famille donc lolu ak sante la donc nak lu yombal depuis ma nek fa légui dal yalla ngi may sutural amaguma fi ben jafé jafé ak population bi fu ci cho am wala problème dana sol sama dal dem séti ña xamné ñoy concerné kilifa yi ñu dal di tok waxtaan ba trouver un compromis newna ñu waxtaan ba joge fo te xejna bon bu police warona am bu ñu won dem police dinañu tok waxtaan ba trouver un compromis yépp rek la wu donc lolu ak sante la ak yombal ak wa peuple parce que mënon lañ ci baña fek wala peut-être mën nañu gis na ki kat sa way vraiment xalé bu ndaw lolu ki waru ñu mëna wax ñu deug mais vraiment jappalante bi amna bu wër ta man vraiment sante na ci wa nguy dag yépp muy goor muy jigen muy mak muy ndaw lolu rek nga wax rek ci quartier bi Badiane fi kan mo fi ñëkke nek rek délégué de quartier bo ñu ko mëne wax rek pour ñi di xamné ñoo ñi sétal waaw ci ki ñëkke nek délégué de quartier ci li histoire wax modi ku ñu boye bay mod gey mo fi ñëkke nek de quartier avant les indépendances koku mom fekku ñu fi mais vieux mot kebe kuñ na bay mot kebe moko remplacer koku mom au moins bi mu nek délégué de quartier ma ngi bobu ay xalé lañu parce que vers les années 67 bobu mo fi nek ba dafa na 67 sax la gañu mo fi nek bi vieux mot gey gañu ba 67 mo fi nek délégué de quartier donc mom la jëk xamné peut-être nguy dag à part que les moy premier délégué de quartier bi xamné xam nañ ko muy vieux mode kébé après ki ci top modi Baye Amar Seck Baye Amar Seck si je ne me trompe pas mo nek délégué de quartier après vieux mode Baye mode kébé 1967 dafa na ba 86 mom mo fi nekkon délégué de quartier après mom vieux Salut Samba Baye Salut Samba mo fi nek de 86 dafa na ba 96 après Alhadji Ousmane Gueye mo fi nek de 1996 ba 2015 bi mu fi joge nak man lañu fi nommé yalla def ma fi nekko délégué de quartier nguy dag wa ñaan yalla rek nga yagg fi lool gungé rek wa quartier bi ak li nga wax ne rek yeena ngi koy jëflanté rek ci seen biir Allahumma amin amin yalla ya def ko parce que mak ñoñu fi nekkon délégué de quartier ci li ma xam ñom ñepp dundana ak ñom ay kilfa yu baax lañ
ay kilifa yo xamne peut-être ñun sax man nañ wax ni ci bari surtout vieux Ousmane Gueye man na wax ne ci ñi ma gëna marqué di daan mu poussinement il faut que yene assurer relève bi ci la bok ñun ay mag lañu par yene xalé il faut que ngeen ñew côtoyer mag ñi parce que ëlëk yene fi dess lolu mom nako jek daw ko jog diko wax dimako dektal ba tel sorte que damona ba dug ci ben commission bo xamne ñom pay ño yoron commission tam xarit mujjé ma fa nekkon xal di and ak ñom di dem di dijeenti nak boba bu tam xarit joté ñew yépp and ak ñom di lepp ba yalla def commission bi sama loxo lu mujjé yalla def le muy def mu joggé fi aussi ñu namé ma délégué de quartier donc nak vraiment ay kilifa yu baxone lañu kilifa yu lewet yo xamné saway vraiment bon musuñu fekk dara lu ñaaw diko sétane lepp ñu ko dand réglé ci biir kër yi lolu man mëna ko témoigner du ben lu ñaar dañi fi jaar ñepp de Dakar té tam xam leen problème bu daan am police barél won ni problème bu mënta am ci famille yi ñom ñoy ñew gisé ak kilifa yi ñu tok rek la ko ci biir famille bi ma samba du ma dem du yek donc nak lolu ñun ñu ngi jëm top ci seni tank vraiment di ñaan yalla jappalé ñu ba li ñu bëgg ci quartier bi yalla def ci lu sut suñu ñor yalla jamal ñu do lu ñu sutu def ko ci barri def ko ci rew mi yépp loolu lañ leen di ñaan ba ciyan naka ngeen gisé rek liggéeyu équipe municipale bi fi nekk ak seen doxali ndax bu ñuy def dara dañuy tok fele diko nas wala dinañ leen yéggal ngeen andando xaccindo dorando fofu mom xam nga lo gis rek il faut que révolution day am xejna équipe bu ci né ak na ngay doxalé man day équipe bima fekk fi ma dugg ci modelan ma nek ci le quartier des fois amul lepp lo xamné municipalité bi dinañu ko nas wala diké té ñun duñu téw tout le temps ñu ngi ñuy inviter ñu ngi associer ci sen jëf lolu peut-être xawma ndax bu jëkkon amna demé man day vraiment man kéwumako peut-être mais la li xamné équipe municipalité bi ñong koy doxal actuellement lolu mom vraiment lu bess la lolu bess té vraiment ñu day am nañ ci mbëkté parce que lo xamné dëkk bi ñoko mom ñu impliquer do bari yëp nak kay leen wala bu ñu def da ñu ñew ñu ne yeen ñëp kay leen ngeen dëglu même bu ñu indul suñu ñew dëglu ni ak ni ak nélé lolu vraiment lolu moy doxal dëkk moy doxal dëkk moy indi moy indi clarté ci bop nit ñi xamné sa way lepp day lèr transparence lolu mokay indi waaw baytan tamit dañu fi gis ay travaux yo xamantene lu ci melni reconquête front de mer bi xamantene amna fi traverser li di ndjolman santhioub geñ guy dag mu melni rek legui amana ndaw yi sax gis nañ ci seen bop sax mën nañu wa dañ fay dem difa football wala difa fo dal waaw lolu mom ñun rafetlu nañ ko parce que projet bi ba muy débuter maire ak équipe bam ñew nañ fi def porte à porte c'est-à-dire ñew nañu nguy dag ñew nañu ndjolman ñew nañu santhioub geej pour expliquer ñu projet bi ñu bëgg def fi wa population man ko xam ba ñu ko exé ñun aussi rafetlu nañ ko and ci accompagner ko yombal leen liggéey bi lima ko déplorer dal modi ni ma gisse dafa amul suivi parce que bu fekkone amna suivi modi déchet parce que actuellement caniveau yeb dafa boucher parce que dañ ci def touruka yu déchet te lolou war wona manane parce que do liguey bu melni bu paré nga dem ba fenn fi nga doro nga tok sétane muy def parce que man non la ko gisse quoi contane mais suivi mo amul suivi mo amul ci liguey bi xawma nak suivi ci à quel niveau mais vraiment fi mom début bi ñun da nañu wax population bi fi du touruka yi mais xam nga aussi ñun mënuñu nekk police gendarme du tout temps lañuy ci buñ fay def buñ koy tour do ko yëk donc nak lolu moy manque de suivi xamne ko mais vraiment ki mom c'est lu rafet la vraiment contane amna ci mbexé moy li wax né parce que ñun ñi fa lañuy footballer amna xalé fa ñu foot sen tournoi ñun buñu doxantu wala def sport dañuy ñew top ki mën nañu dem ba feulé wala dem ba ni geej man auto la yor mais legui dugatu ci deug bi sa fi la jaar dugi
fi lay jaar genné té bu jëkkon lolu monoko parce bu jëkkon da nga ñëw ci mbédd nga gis fuñu def tante xew dej wala ki do am fo jaar mais légui fuñu ki rek man nga def demi tour wiiri jaar ci connais yu dem donc nak lolu vraiment rafet lu nek mais deug il faut suivi dal mo dess quoi il faut que ñom xawma nak yan matuway lañuy jël pour dem ak mais bu amone suivi mom vraiment c'est une très bonne chose wa rafet lañu nek dal délégué wala ñu la bayyi rek dañu lay lacc nak nga gissé rek quartier bi rek en général lu muy doxé wala barñi sax tollu wayam fi waaw quartier yi day ne muy doxé modi quartier légui évolution amna par rapport au budget parce que quartier légui jeudi parce que intertel ñu ci ëpp té ku ci nek yaangi jëma fexé nu sa quartier avancé donc lolu évolution quartier bu avancé rek dëkk bi avancé dëkk bu avancé rek sa way réew mi avancé mais quartier dal vraiment gis na né légui vraiment ku ci né quartier ba nga dëkk yaangi ci jëma de gorgolu pour mu mëna développer lolu c'est une très bonne chose balaw lañuy xëc boy kuñu sédd ci gaawlu xëc wallay boy ñu nek fa ñu té kuñu lebal ben ya ma gëna xam boy ñu fay la fuk le bu buy duf buy sacc wala buy gens do ko gis mu ñun dañu fess luñu am ndax kañ nga ñuy bay mom lañuy suk dédé bu ko jappé reuy c'est que rek ñun dañu jomba talal ñu wallay reuy duñ ko dégg ndax kuñu togn boy na la balal mam kumba lamba mam tulli ñom duñu jox ci aral fuñu waxé ñepp ré ndax aw bi fess ñu talal ñun ganna bañu joggé rek kër délégué de quartier bi rek mu wax li nga xamantene mom la gissé rek quartier bi di nguy dag dañu len juñjon nak sank rek biñuy door ne len nguy dag mom moy quartier bo xamantene dafa am lo xamantene lu am importance la lu fa am muy présidente conseil de quartier ñom mom lañu am tay nak muy am mbékté bu baax di fego ben soxna mën na ko wax ndax bi may def zoom ba légui rek ay gor yalla lay togal muy président conseil de quartier tay nak mu ngi ni tok muy ben soxna suñu yaay sax mën nañ ko wax yaay ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay tour bi nan la aide ñu ge balla geey parce que ci aide lañ ma xamé ci quartier bi mais ñu bari balla lañ ma koowé da tax na aide balla la mëna wax aide nak nga gisé rek quartier bi nga xamantene moy nguy dag quartier bi damay wax machallah parce que nek na quartier bo xamné ben famille la té famille dajé la ke dafa xaw yomb ci lu mu mëna doon bé taxna quartier nguy dag amul ben jafé jafé pour tok waxtaan ak suñu wa quartier bi conseil de quartier biñuma def ci nguy dag présidente dafa nek lo xamné dafa reuy trop ndax c'est la première fois ci barni presque mëna wax ko ma nek ko té biñuma kay nommé ñom ñoo set tanma ci lo xamne yuguma ndax sofel guñu am ci man fofu nak ci lay jëk dugg ndax damay sante wangu dag ñep mak ak ndaw gor jigen ndax jox nañ ma ciir bo xamne man xamna ne ah gisuma ko sax man sama bop mais ñom ñep ku mak be ci xalé yu ndaw yi ñom ñep la mëna wax né amul kuma ci joxul ciir motax damay am kers sax génné be gis lo xamné warul té defuma ci parce que famille bi yépp ben la ci quartier bi kër go dugg rek bo baye ben ba rek def nga erreur ñu bok ndey bok bay lepp lu ñuy def ñokoy defando andando ko ci yeb kéram yu jeex ci jamm ak salam ci fo
conseil de quartier bobu nga wax rek ndax buñu sétlo conseil de quartier yagul bi mu amé fi ci barñi rek buñu mënono xayma rek bi ngeen fi togué ak légui rek yeen ñi ngeen ñu tabbu ñu jité lolu rek yeen projet rek ngeen jotta def ci lolu ak yeen djégu ngeen tek wala lan ngeen bëgg rek conseil de quartier di doxé conseil de quartier presque ñi ko xamone dérawul da taxna nga nek ko war ko jué da fay xawa metti mais nak lepp ci compréhension lay doxé ndax nit ki xamul boko xamalé ak ni nga waré xamé day gawa xam té ñom ñepp dañuy joxé cër bé lepp loy woté buñu xamul sax dañuy ñew ñom ñepp bok ak conséquence buñ ci mëna am parce que ñoo bok ndey bok bay dé tax na conseil de quartier bi projet buñu xamné am nañu ko buñu ko yégué rek ñom ñepp ñoo ci bok avantage bi dugg ci nguy dag ñom ñepp ñoko yugando muy xalé yi di mag ñi gor ñi jigen ñi parce que lepp lo xamne wote nañu ko dam leen di sensibiliser na leen ku damul deglu information amna yu béré yo xamne dana la recc man convocation xébuma sa yu ma convoqué dama wara présenter parce que ñom rôle biñ ma jox dafa nek charge bo xamné dama leen ko waxoon ci jakk ji kérok buñ may nommé wa mané leen mënuma sama yaram neexul mais bu may ram di dem sax dina ko def ngir nguy dag té lolu ci la nek ak convocation buñu mëna woté ci maire bu mako joté suma présenté wu rek xamal né amna lutax té lepp ci pour am information bu mo man andil wa nguy dag ndax bu njariñ amé mu dugg ci nguy dag yeah boy ci walum njariñ bobu rek lañuy ñëwaat ndax ci fan yi ñu genn rek déggon nañ fi ay ndaw yo xamantene defal nañ leen ay formation ba jot nañ seeni lijaasa ak ay financement yo xamantene duggu na fi loñu mëna wax rek ci yoy le projet projet yoy dama ci contente ndax xalé yi fekk na ma am ño xamné gisé na ak ñom té yalla rek moy mo meuna sédé ci wax ji may wax amna ci xalé bo xamné daf ci bok kérok dama xawa am mbékté bo xamné daf ma surprendre ndax dama waxtaan ak mom na nga xol li ngay def bu baax xol sa intérêt bu la kenn duggal ci lo xamné ëlëk dang ci am loy reccu xolal lo xamné ëlëk dana la jagn ndax ëlëk nga mëna jëriñ ci wajur xalé bobu dama gessu gis ke ci formation bi ñi xamna ñoo am ki ma contane dekk sama xol set muy Youssoufa boy doomu Seygué ak Rahman boy ma contane ndax fi ci neeg bi tok na ak wax ak mom pour rek ñu mëna xam fi ñuy tek sen tank ak fuñ koy moytu parce que xalé dañ koy am lo koy dimbalé ndax boko baye muy dem rek du xam ñen ni politiquement lañuy jël affaireu maire de maire ñepp lañ fi nekk loolu nak bréwul ñuko xam bé taxna am nañu xamné dinañu perte ci luñu warona am ndax xol né li affaireu tendance la té fekk na du lool nguy dag dañu wara am luñu jël ci maire bi parce que maire bi limuy andi pour bal ñi yépp la bon nak waru ñu nekk ci gannaaw ba paré ñu leen di faté man da ko rom ci motax à chaque fois may dem information buma am buma laté yek ci sama kër ku ma tassel xébuma la muy gor muy jigen dina la wax ni amna luñu wax mairie ba so mané geustu nga gëna am information suma la déggé rek dafa melni rek walum sensibilisation rek mom ngeen gëna favoriser rek fi nga xamantene moy quartier bi do ay parce que yu bari comme quartier bi dafa xawa gannaaw non la ko mëna wax parce que dana am lu xew mairie buñu amul ku ñu télé aviser duñu yëk ba taxna dafa laaj ñuy dem di geustu di tew di leen apporter parce que buy dag dafa soufé liñuy woté ci mairie ba wa mbott nguddu ñew ci jëkke man nak loolu la bañ dama bëgg luñuy andi ci barni rek nguy dag nañu ci gis seen bop be contane té ma ngi bëgg ci ñoom ñëpp ndax ku xol xalé nguy dag yi muy ci football bi lay commencé muy ci
ministre bu Gombe muy ci yenen association yo association yo xamne ñu ngi ci quartier bi ñom ñep ñu ngi xëccu nu ñu mëna yëkëté quartier bi ma ci contane di leen bëggé ñom ñep dem lay di bëggé parce que dañuy tok fi buñu démé ba ñëw dinañ tok fi waxtaan ak man parce que xébu ñu ben yoon ma ci bëgg di leen sante guddi ak bëcëk té lepp lo xamne amna ka ci yéné ma war ka yéné samay doom yéné nak xalé nguy dagge yépp ak xalé barñ yépp té yann ko yalla def ci jamm ak salam ñepp bëkk ñepp am luñu suturlo da duñu ñétaan ken mom rek lay wax bala ñu la bayyi rek dañu lay laaj rek biñ la tabé rek présidente conseil de quartier rek naka nga ko dundé rek ndax dañuy comme ni mako waxé rek dañuy faral di sétlu rek ñom ñep ay goor yalla lañu yow nga nekk jigen rek di def di dindi ci quartier bi mën nañ ko wax rek tay dolay quartier bi mo la may lolu rek ndak nga dundé lolu bala nga tagato rek ñi lay sétane dama ci bék ndax lepp ci ñom la ndax sétuma lepp dara lo xamné warna ko amal sama bop mu jégué ci mairie ndax kilifa gi ma fi bayyi mi Elhadj Ousmane Guèye dama kay ñaanal fa mu tudde yann yalla xarika aljana ak sama nday Jafatou Guèye ñu nekk ñoo xamne fiñ ma teggoon rusna fa teggi sama tang ni ñu jappé woon wa quartier bi té ñu dekkal ko sama nopp guddé ak wéccëk rusna tok di leen sétane té lu mu mëna doon bé taxna damay gor gorlu di leen jappalé ci lépp té yalla tax ñenn xalé yi dina wax ci fofu parce que dañ leen wara jappalé luma ñor la xalé ëlëk moy nek mak té xalé yi seeni parents amuñu doolé pour ñu war leena jappalé ñu mëna yegg fenn fi ma bëgg ñu jappalé leen ba ñu am lo xamné duñu ñétaan kenn loy moy sama priorité bi ëpp solo may bëc nak ci ñoom ñëpp di sante quartier bi ndax c'est une famille bo xamné benn famille la buñ fi woté won tour de famille dama kay wax à chaque fois do bayyi benn kër toujours dama kay wax buñu woté won tour de famille duñu bayyi benn kër té ngon dana jéggi quartier yenn yi sax ba taxna may ñaan yann ñu yalla defal jamm li ñu commencé ni ci barñi nak ah xalé yi gis ci seen bop yanna nek lo xamne day law te ñepp contante te mu yag jerejeuf yaay boy contane nañu rek ci set ci bi nga xamantene set nañ la ko ak cadeau yi nga xamantene rous na fi muy lo xamantene nak lu neex deg la mais bo xole li ngay wax rek ne nga nguy dag ñoko liggey kon lepp ben la rek ñuy ñaan yalla mu gëna jëm ci kanam rek lan ngay tagato rek ñi nga xamantene ñolay setan len di sante té sante bi yobante la ci monsieur le maire ndax lepp mom la sumay son amna lutax suma ko nango di def té xoluma sama état de santé motax politiguma nak mais dafa def lutax mo war ko fay mu demone ci sama famille té yeguko xamul won aussi que ne dana nek monsieur le maire ci barni bamou koy def parce que sauver une vie yalla mo lay jek fay te bula yalla fayé ñi nga dimbali won dañ la wara fay mo waral nak aussi makay def parce que daf ko def ci suñu famille bima xamanté ak mom yagul kérok buñ may tab manaka yagna yobanté ci yow ndax dafa am acte bo defone def ce que sama famille muy yaayu bundoy Fatou Guèye lolou daf ma touché parce que toujours dam ko kay répéter te mom xelatul won ndax dana nek mère am net bamou koy def sauver une vie parce que dafa fièvre ñuy sét ni ñu wowe man ak sama grande sœur Ndey Guèye infirmière d'état ko nek xamna jotuñu ñu avant que ñu yegg fofu jël na autom jox leen ñu sauver ko yobbu ko
c'est une vie buñ démé bé muy tok légui dañuy sante yalla ba taxna lolou toujours dam kay wax bolé ak bon essence na len fo essence bi jéhé ngén def ci té bobu xalatul ndax dana am dit ma contane ci bu baax bu famu tudde yann ko yalla xara aljana parce sama dom la té waron na féké yalla la neex na yann ko yalla xara aljana ganaw bañu joggé rek kër présidente conseil de quartier bi nga xamantene mo nek ci quartier bi rek fiñu nek ni nak moy jakka ji ndax dañu tombek rek li di julli 2 heures bi duñu def rodu lek duggu ci bir jakka ji rek waxtaan ak imam bi nga xamantene mo fi nek rek mu wañu rek diiné ji nga xamantene mo nek fi rek ak ndaw yi fi nek ana naka lañ koy dundé ñu leen ko waxé won rek ci fi nga xamantene moy buntu jakka ji gannaaw bañu jullé rek julib tisbar ñu ngi ni nak tok ak ki nga xamantene moy bay jibril gey togoy fi rek mom mo yor rek fi nga xam li nga xamantene moy jakka ji di waxé nak ci cadre ki nga xamantene moy imam bi nak dafa jappandi wul ndax rek li nga xamantene moy yitté jamono ñu ngi koy nuyu rek au passage bay jibril ma ngi lay nuyu ma ngi lay sante di lay ñaanal yalla yaanu yalla dafa leen jam liggéey bi ngeen bëgg ni yalla ci yalla tekkal loxo yani ben jom kanam bu baakha ba kuy liggey nak da nga bëgg avancer bëgg la delu gëna kon nak yani yalla def jamm man lima tek fi nak tegum sama bop fi imam mam randoy mo fi tek ak ñi top ci mom tamit ak wa quartier bi ak chef de quartier bi ak conseil de quartier moy ay liggey gëna lool tamit ma ngi nuyu wa ngi dag di len nuyu yeen ñep fi ma tok fi nak yalla mo fi tek ma ñew di sakku si yalla sakku yalla moy top yalla te sumay koy top yalla nak da nga wara rafetal sa xol rafetal sa lepp e gëna lool nak quartier bi xana moy ngi dag nak am ñu bari ya xamni deug yalla am na fi ay soxla ya xamni wax na ko fi war na ko am war na ko mëna war na ko mëna jappalé ndax mëna am parce que bo nga quartier bobu rek nga wax rek mam boy lañuy ñëwaat ndax buñu xolé rek quartier yi nga xamantene nek na fi ci barñi comme ni nga ko waxé barñi ngay waxal mais nguy dag tamit ngay waxal diiné ji fi nan la ko ñi nga xamantene ño fi nek sutu ndaw ñi rek diko dundé su lool sax dina ci egg parce que xalé jambar lañuy lool e bu man tousul may nodd suma noddé fi xalé ñoy fess jakk ji e deug yalla ba taxna xalé yi jambar nañu lool ci jakk ji ñu koy doxal ñu waré ñu ko yalla bëgg da ñu koy doxal nonu bu ngeen xolé sax tay xam nga xalé yi bari ay mool lañu ñu bas ñu ëpp dañu dem geej waye bu ñu demul geej nak jakk ji day fess dal ñom ñeppay ñoo loolu da li xam na mom am na ñu koy doxal seen l'islam bu deug yalla ñu koy doxal bu baaxa baax ñu ngi deglu imam ngi doxal jakk ji bu baax ila xalé tamit ñu ngi dugul imam bu baaxa baax deug yalla nit nak bu ñu bo tekk ci quartier lu ñu def ci quartier dang ci bokku bu baax bokk nak mo la bu ñu noté ñu wul julli parce que yalla kenn momako ñepp ak bokku imam rek momako kenen momako yalla mom mom jakk ji imam nak yalla moko mom duñ yalla mo na mom waye nak yalla dañu tek ñu taxaw ci ginaaw imam deug yalla xalé nak deug ne lolu ñu ngi doxal bu baaxa baax ci walum imam bobu rek ngay wax ci mom rek la lay lajat fi ngi nga xamantene moy nguy dag rek kan mo fi ñeuk nek rek li di imamu jakk ji man nak serima fatale ku ñaan baye mbey ndoy dal bu dekk fi kër ñong wota fi mom la fatale ko dal ne mo jëk doon iliman fi ci man bi ma doone parce que xala la duma xalé ko am 80 ans do xalé deug ko dal mom la jëk fatale ko fi bi ma doone xalé muy baye mbey ndoy waaw ko da mo jëk doon iman fi ci nguy daga fi waaw bi fi tok bu fu jëgé ku ñu naan Omar Cissé ba Omar Cissé Alaye Thiane Sen ko ci mëni Alaye Badou Gueye ko ci mëni Alaye Daoud Ndoy basi ay doomam yi xamni ñoo fi nekk tay comme imam Alaye Daoud Ndoy muy Mame Rane Ndoy ñoko da ñoo fi doon ko iman ci man ci ñuma fatelo gina ak wosi baye wosenu Sen bay wa non la di wa non la bay wasin sen mi wasin sen papam modou sen tamis il ma ye bokone ba taxna
ñun tamit ñoo dañ leen di gërëm bu baax ci togal ñoo téy jàkk ji ba léegi nii imam yooyu ñoo téy jàkk ji ba léegi dëgg yàlla ba tax na tamit ñoo ngi leen gërëm bu baax yan yàlla xaaral leen àjjana bu jaay see du jot gannaaw loolu nag ñu wax si affaire penc mi muy liggéeyeeg dëgg yàlla dafa am commission baax ne bii ñoo yore jàkk ji man mii di jàkk ji man mii ci ñu yore jàkk ji laa bokkoon man parce que man maçon laa. Man maçon la jàkk ji man maa ko liggéey ak ñu ma àndan ko doon ah du man rek de boog na maa ko liggéey taxu ne man maa suma ko man kenn maa ko liggéey ñun ñu xam ne ni amuñu groupe xam ne ñun ñoo ko doon liggéey ku si man ne man Baye Mote Seck Baye Mote Faye Abdourahmane Seck Baye Yahya Seck Baye Babacar Diop ñii ñu waroon jàkk ji ak mbaar mi waaw jàkk ji mbaar mi bi ñu ko liggéeyee pare nag man de si laa gën a liggéey ba léegi ñu am beneen commission boo xam ne nag ñoo fa te ñoo ko yore muy waa ñoo continuer muy xale yi nguy daa gëy booy sa jàkk ñoo mel nii. Waaw bi ñu yegsee tamit dañ fi fekk li nga xamante ne mooy ay ñu ngi fiy tabax da ngeen bëgg a yokk jàkk ji wala lan la la ñuy tabax fi. Waaw dañu bëgg a yokk jàkk ji si kaw école arabe moom lay bëgg a takk jàkk ji dañ nga boo xoolee buus bële ni mu mel day ñëw nii yëpp dañ ko war a liggéey tuuti ay liggéey yoo xam ne yii. Dëgg yàlla ne encore dañu war am sooroo si kaw boo xam ne bi dañ ko war a def loolu lépp nag ñun tamit ñoo ngi sàkkum ndimbal tamit ku ñu def ku ñu defal loolu booy liggéey te amuloo doole foog nga seet doole doole. Tàmbali loolu quartier bi ñoom rek ñoo jug wala dañu jug wut ay ndimbal ba pare doo ko tàmba doo ko sumb liggéey bi wala dañu sumb pour ñu jàppale leen si. Man de sama dëgg sama akhulaayataa rek laa jàkk bi ñu koy liggéey demoon si kenn demoon si kenn wala mbaar mi la même chose. Doomu ne si kenn doon commencé ñu commencé andi seen i sar di ñu jàppale ba mba jàkk ji taxaw jàkk ji pare ñu attaqué mbaar mi jàkk ji taxaw mbaar mi taxaw yëpp taxaw ba tax nag liggéeyu jàkk yàlla moo mel yàlla moo mel noonu boo commencé lu baax jëm si moom rek yàlla mooy lay dimbali andi li ñoo xam ne ñoo lay jàppale di la financé ba sa liggéey mat loolu la fi nekk nag waaye nag mën na noo bu ne koo xam ne kii tamit dimbal mën na noo dimbali ñu dem si moom sàkku mu dimbali mu dimbali nu ñu liggéey si loolu tamit si loolu ñu ne muy yow mii sax boo ne mën a dimbali tey tey nga dimbali nu suñu liggéey mën a pare alhamdulilah dañu ne sant rek ne yàlla moom ku ko jox ñaan rek mu may la waaw dëgg. Kon loolu papa ñuy ñaan rek yàlla mu tàbbi rek mu bañ a tàbbi rek ci nopp kuta dégg ngeen rek li mu wax nee na ndimbal bi bañu ñu dara képp rek ku leen di jàppale rek na ñëw jàppale leen seen jàkke ji mën a jëm si kanam. Daagal kii fëggal ka are moo di xamul grève bu débarriage ndax nee na jobde day fay fii boo fi daajeere su daanu ndax foo dugg jobde doo fay xëy na ren dëgg bi neex amati nañu ndam lu bees nawet tànd jarul xeex nañu wàññi. Ñoo ngi rek nguy dagg ba léegi rek comme ni ñu leen ko waxee woon bi ñu fi ñëwee tamit quartier bi nga xamante ne mooy nguy dagg tamit dafa am ay ndaw egsi nañ nag fi nga xamante ne fii lañ leen fekk rek muy diwaan bi mën nañ ko wax rek comme niñ leen fekkee ñu toog duñu def lu dul rek seg ak ñoom waxtaan rek ñu wax ñu ñoom ñi nga xam ne ñooy ndaw quartier bi rek naka la ñu gisee rek quartier bi di nguy dagg grand nuy naa la. Fay naa la. Tur bi daal la. Youssoufa ñu gën ko xam si Diakh. Diakh daal lañ lay woowee daal. Waaw Diakh lañ lay woowee. Waaw kon Diakh naka nga gisee quartier bi ni nguy dagg mu ngi Diakh wala Diakhul. Bu baax sax waaw mu ngi Diakh bu baax. Naka nga gisee rek ndaw yi nga xamante ne dañu toog léegi bëggatuñu def dara wala xëy rek toog ci porte lampe yi di attaayé bëgguñu def dara rek loo leen di wax yow en tant que ndaw. Xam nga mënuñu jóg tëb rek di dem si entreprise di jàmbur donc xëy moo amul liggéey moo amul loolu moo tax mais bu ñu amee xëy am liggéey kañ dañuy dem liggéey waaw loolu rek la. Dañu gis ne rek fan yi ñu génn ay projet lu ci mel ni defal ay ndaw tàggat leen ba ñu mën a demal seen bopp comme ni nga ko waxee amoon na fi mu mel ni sax yow ci sa bopp bénéficié woo nga nii rek ci lu mel noonu. Waaw man moom demoon naa fa ak sama yeneen numéro te vraiment aussi loolu bon dama naan lu fi jaaroon la te am na yeneen projet aussi itam yoo xam ne ni xëy na moo ngi ñëw kon donc dañuy wax suñu xam ne ñi ñoo xam ne ñooy suñu ay copain wala suñu ay xarit yi xam ne amuñu lu ñu jàpp bon am na ay affaire yu ñëwaat ñu gën si préparé wu xam nga ndax bu ñëwee ñu mën a dem foofu noonu liggéey waaw. Dañuy wax naan ndaw mooy doon magum ëllëg te bu ñu xoolee rek mag ñi ñoo fi nekk léegi est ce que yéen conscient ngeen pare ngeen rek pour téye rek quartier bi nga xamante ne mooy nguy dagg rek wala ngeen seconde rek mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci nan rek nga boo ma doon wax tey rek ban doxalin ngeen bëgg a jël rek pour mën a doxal quartier bi. Waaw mag ñi de moom firnel nañu ko te commencé nañu ko ndax boo xoolee
grand palace yi nek guidaga yeb mag ñi ak xalé yeb ñom ñoy tok di waxtaan lu rar man mom lool mom dama nan guidaga rek la ko gis bokku nday bokku bay bon mag ñi ak ndaw ñi yeb ñoy tok di waxtaan xam nga bon kon mag ñi paré nañu pour jox xalé yi sen sens man lool lay wax wa guidaga mom ma fa deug yalla amul problème bobu nonu wa ci walum tagat yaram tamit dañuy dégg né quartier bi nga xamantene moy guidaga té équipe bi tuddu yallous rek amna ay djégo yo xamantene def nañ ko fi rek ci walum sport so ma ci don haymal wala nga may wax tay rek lo may ba li passé mom fon fekk mako man mom dama nan ané yéné la féké wa mais ay dégg rek lañ ci am pour man mais final bi mom final nañ ko fan yi passé ay 2009 xam nga ak ay 2017 yoy nonu waaw ñuy ñew nak dank li passé mom bëggutuma ci wax xam nga waaw ñu ngi ci yoon bi dank ta danaka amna luñ ci firne bu baaxa baaxa ba waaw lool lay wax nek ngeen dundé rek li nga xamantene mo fi jall muy front de mer bi nga xamné traverser na ndjol man guy dag ak sanciub geej wa mais lool man mom sama gis lay wax dama nan sante yalla parce que buñu démé tay ba def ay terrain gaay di fi football xam nga amatu ndox mo xamé ni xalé yi fofu lañ dan né di ci fonx xam nga kon lool dama nan sante yalla la comme youssoufa ni mu ko waxe rek momit nek ndaw quartier bi rek deg ngeen limu wax rek en tant que ndaw bo xamantene fi la nek dama togat ak tamit benen ndaw bu yeungu rek ci benen wal ci benen anam rek graw ma ngi lay nuyu auzi billahi min shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim dina buñ sante yalla jinu ci yonentabi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam tay ji rek nga nek ndaw quartier bi rek nga ne lan ngay liggey tay ci tay la yeungu tay ji rek nga yeungu ci walum tayeur amana amna sa morom yo xamantene nya ngay tok jappuñ ci dara wala amuñu ku len won yoon wala gisuñu ku len gindi rek loolu ndi wax di wax ne rek manam dal comme fima yeke moy aduna dal amu solo ndaw mom si lepp lu mu nek rek na xamne ndaw moy aveniru ëlëk ndax sa ndaw bu rafeté rek sama rafet sa ndaw bu jaaru yoon rek sama du jaar yoon di lay ñaanal rek ci lepp luñu mënti jaak rek ci lepp luñu mënti japp rek nañ japp ne ñom ñoy ndaw ëlëk dal da ëlëk ci lañu mëna téré seen wajur di mëna seen bop di mëna seen njabot sutur lu ci naka nga gisé rek liggéey bi nga xamantene maire bi mu ngi ko fi def di jappalé ndaw yi rek ci walum lu ci melni ay liggéey wala ay financement fi may ñëgé tamit di wax né maire bi lu mu def nonu danaka waré fam la ndax bo xolé li tax mëna waré fam la dañu xol bañ ni mu tollu ñu def ay wote ñu tan ak mom ñu jidal ko ndax ki di wax na nak ki nga jidal nak nit ki do ko jidal ba pare tam di ko pakasal ndax lolu boko defé rek danaka da nga joxé bop ru ci aw lamagne di wax nak comme bu reyna ño xamantene ku nekk dal ni ngay dundé ndax ñi dañu wax né diw defarna ñi dañu wax né diw yaxna ñi dañu wax diw def na la wala wax na li wax na la et cetera da lepp lu mënta am rek na rafet rek te fini côté bi ñu dëkk ni fi li nguy daga ni man yag na fi lool sama yaay fi la dëkk sama papa mu ngi dëkk Sanciub Geej waye fi yag na fi lool waye fi ñu fi yag lepp lu rafet rek da fi gis di wax ne comme ci walu maire bi limu liggéey ah man dal mënuma ci wax dara ndax buma waxé rek mën nañ ne ki dafa am parport lo wala dafa am fité fi wala da am lé da la di wax na man dal rafetlu na limu liggé dal naka nga gisé rek quartier bi nga xamantene moy nguy daga té nga dëkk fi mu daga dal comme nima wax ci ñëlbeen gi rek ci biir wax ji rek néna la fi jamm rek da fi gis jamm rek bëré na ño xamantene ay mag lañu sax mais bo xolé ñom dañuy wacc seen bop tolo ndaw ñi kaf ré tay bo xolé buntu bikit baye bo xolé goudi sax lay ëpp luñu fay taxaw oru liggéey dañuy liggéey oru wacc bu jotté dañuy wacc te do noppalako oru julli bu jotté dañuy julli bëré na ci quartier yam ko gis nguy daga Sanciub Geej barñi won ngeul kep mais nguy daga dal machallah dagal ki feugal ka are mod xamul grève du débrayage ndax néna jobé day fay fi bo fi dajé resto danu ndax fo dugg jobé do fay dañ na reen deug
ci quartier bi ba légui rek ñu ngi fi biñu fi yexé tamit dañ fi fekk tam ben artiste bo xamantene fi la dëkk ci nguy dag mu nekk ko xamantene tamit ken dootu ko présenter mën nañ ko wax muy Mandela rek fi ci Barñi rek ak lu ko wër Mandela nuy naan nabu mang leen di fay ci ce tour ak ce centre donc di nuyu sa équipe bi nga andal yépp donc ak vraiment di rafetlu bu baax sen liguey di nuyu wa quartier bi yépp aussi voilà ñu wax rek Mandela artiste comme ni nga ko waxé rek Mandela artiste rek lo ñu ci mëna wal lool Mandela artiste donc li ma ci mëna wax bari na bari wul pour résumer que rek juste que wax né que suma métier la suma liguey la artiste la yalla moma xir ci loolu natuma ci donc ma bëgg aussi limay def ba nga xamné vraiment donc man ki sante yalla dal man ki sante yalla wax té tay ji bon mu ngi may boole ak nit yu mel ni yéen mu ngi may xamal lu bari ci àdduna mu ngi may jàngal donc ba léegi aussi du ma taay di jàng di gëstu pour xam saa boo xëyee da nga war a jokkalanteeg nit ñi rawatina fa nga dëkk ndax tey man fii ma dëkk nii donc suma art permettre na ma am accès ci génération yëpp ma mën a dugganteeg paay mën a dugante ak maire yi ak suma jarbaati rakay tout tank yi ak ñëpp di ñëpp samay gaayen lañ waaw tey ji rek mën nañ wax ne nguy daga daal bokk na ci yow yow it bokk nga ci nguy daga comme noo gisee quartier bi rek balaa ñu laa bàyyi ah quartier bi neex na de quartier bi mu gën a neex ci àdduna nguy daga gii nguy daga neex na te li ma gën a neex ci nguy daga mooy dëkkuwaay bi ñëpp donc jàmm lañ yeenante benn ñaar mooy que ñun mënuñu di réeroo ndax suñu ay maam muy El Hadj Tafsir Diouf Mame Mbaye Baye sama maam Alassane Thiekry Diouf sama maam Birame Sey Mbow ak sama maam Baye Assane Diop sama maam Pape Ibrahima maam Ibrahima Pouy maam Nianga Pouy donc quartier bi suma maam Baye Issa Boy Baye Paté Ndoye quartier bi dañu nekk ay xale donc ñu màgg am luñ fi fekk loolu héritage la héritage boobu ñun dañuy ñëw rek adapté wu si parce que génération yi ñëw suba ñun ñoo leen war a orienté tey ne xëy na li maam yooyu def si ñun ñuy sët yi war nañ ko mën a def aussi si suñu ay jarbaat ak suñuy sët vraiment comme ça bu boobaa dañuy xam ne li am ci koñ bi fii patrimoine la te patrimoine bi vraiment dañ koy conservé bu baax a baax a baax génération génération yëpp mën a fekke mu gën a neex bi neex amati nañu ndam lu bees nawet tànd jarul xeex nañu wàññi yooyu fu dees di wut tonde baaka bañee ndax fekkoo gën see ñaaw man dama kontaan torop ba ma diggi ab lébu ne aw aw ee kaay fii asalaamaaleykum kaañu fiil bokku ndeex baay de amul giil mbon de sekk gay mer bi mix école dee fii ñu régalee sa ëdee kaaba las tor bu ñu fàtte gan ba daw ziaari maam omar gay ram bi tam yaa asu gay papa ñu ngi lay nuyu maa ngi leen di fay muy tontu jam tour bi nan la Mbaye Diouf Mbaye Diouf rek dëkk ci quartier bi di nguy dagg rek papa tey bu ñu doñu doon wax rek ci nguy dagg démb ak nguy dagg tey rek lan nga ñu mën a wax ah ma fi dëgg nguy dagg décor fii la màgge ji doomu fi nag waaw parce que maa ngi yegsi fii en 1946 ànd ak sama yaay ak sama papa mais fii la jàngee def école primaire fii la jàng alquran après la fi jege nag dem en France donc li ma toog en Europe ak Dakar moo ëpp li ma toog fii donc y a beaucoup de choses yoo xam ne itam xam naa ko ci nguy dagg mais y a beaucoup de choses yoo xam ne ko si daf ma rëcc parce que fekkeewma ko waaw naka nga gisee rek doxalin bi nga xamante ne li la fi jot a fekk rek ak léegi tey ji xam ne yaa ngi fi toog léegi doxalinu pénc mi ou bien doxalin pénc pénc mi xam naa ne déggoon nañu d' abord premièrement am nañu esprit de coordination parce que ñun waa pénc mi yëpp déggoon nañu daal déggoon nañu te vraiment ma ñi fi des baax nañu les jeunes tam ñu ngi jéem a roy mag ñi waaw ndax dañuy wax naan pénc mi léegi ndaw ñi sax dañ boo demee da nga leen fa fekk ñu toog ak mag ñi ndax rek bëgg a jël relève bi doxalee rek ni seen mag yi wala seen papa yi daan doxale waaw c' est normal parce que il faut que xale yi jéem a jël topp tànk mag ñi def la relève parce que tôt ou tard duñu fi jege incha allah
ñen kañ mag ñi nañ ko jëg té mag ñi ñi dess fi ñuy dag bare tout presque donc par exemple il faut que xalé yi suivre le bon exemple mag ñi fi nek ñu mëna gérer quartier bi comme il faut waaw gisee rek IC bi nga xamantene nek na fi ak ndaw yi di yëngu rek ci walum tagati yaram bu ci nek ak raaya yo xamantene IC bi am na ko rek yow nga nek fi ci quartier bi rek no gisee lool wa IC bi je peux dire par exemple presque si ñun la jégué IC Yalous bi parce que avant IC Yalous bi USB nguy dag mo fi néwon USB nguy dag USB nguy dag bokk nak ñun ñoko formé won ici ci kër gi sax la nga formal ak ñoon baye Moussa Gueye ñoon baye Aladji Pouy ñoon baye Matar Kébé xalé yépp ñun ñoo ñëpp ñoko formal fi ci kër gi la nga formal ak ñoon baye Adamou Fall wa après USB bow la xalé jogé nak créé sen Yalous ma li may lay wax c'était dans les années 54 55 56 mon nek légui ASC Yalous mon nek mag ma nek Yalous biné amati nañu ndam lu bess nawé tande jaru xex nañu wañu yoyu fu bess du bu tondé baka bañé da fé go gën sé ñaaw man dama content torop ba ma di diable bu né aw aw é kay fi assalamu alaykum kañu fi bokku ndex bay dé amul kil ngon de sék gay merbi mix école des filles ñu régaler ce de kaba la store buñu faté comme niñu ko waxé won rek waxon nañ leen dinañu séti ji rek ay soxna yo xamantene fi lañu nekk ci quartier bi muy ñi nga xamantene ñom ñoy yor kuri bi ak ñi nga xamantene tamit dañuy yëngu ci tour bu gumbé bi ñom ñub lañ fi fekk li rek day deugal rek li ñuy wax naan quartier bi di nguy dag rek déggo bi amna fi entente bi amna fi ba ci soxna yi rek comme mag ñi niñu ko waxé ki mo fekkol ni nak mom mo jité rek ñi nga xamantene ñoy yor kuri bi fi comme niñ koy waxé soxna si ma ngi lay nuyu wa ma ngi lay fay soxna si tour bi nan la Ngunje Ndiaye Ngunje Ndiaye nga yor rek kuri bi fi bu nguy dag no gisee rek quartier bi du nguy dag ak li nga xamantene mom ngeen di liggey ci kuri bi waaw ñun dal dañ doon ay jigeen yo dañuy mobiliser wu nek ci kuri ñu diñuy financer ñuy liggey pour soxali suñu dekk jappale suñuy borom kër ak suñuy njabot waaw kuri microfinance dal mo fi ñew diñu jappale ñuy def lolu ci quartier bi waaw finance bobu nga wax rek jot ngeen wala yeug ngeen financement yi nga xamantene maire bi moko don joxe no yoy amuñu ci nak waaw mais kuri dal depuis 2015 ba legui ñu fi ñew diñu financer waaw ñu ngi suñu 7e financement waaw même financement individuel tamit amu fi moy yi nga xamne dañ leen ni dem ñom ñoy demal seen bop fele ci EMI ñu jox leen waaw amna ñuy def lolu waaw amna fi waaw degg naane amna fi waaw waaw ngen gisee rek kuri bi fi ndax dafa melni kuri bi du li rek ndax buñu ne kuri mbolo mu bari lay doon nan la deme nonu ba kuri bi nit ñi bari na mat nañu 57 personnes waaw biñuy départ 40 personnes lañu won mais après fimu nek ni nu ngi ci 57 personnes ta amna sax ñu ci wañe ko wax deug yalla mais nak information mo dese wona daw rek mo waral mbolo mi tollu ni mais ëpp nañu li wax deug yalla liggey bi fi nu mu deme ku ci nek da ngay demal sa bop wala da ngeen am bu ngeen courier ba paré lo xamantene yeenani yeen koy andando liggeyendo comme buñu ne bar ñi ne geej rawati na nguy daga bi nga xamne ci watu geej la nek ñu ci ëpp rek fele lañuy dem muy hembe mën nañ ko wax wala rek ñuy liggey lo xamantene ay transformation produit halieutique la liggey bi nu muy deme no wa ku nek dañ lay financer nga demal sa bop liggeyal sa bop bu fay joté nga ñew fay buñu la lebalé bor bi mo nga commencé financement mo ngi départé 50000 ba fi mu nek ni ki ci gëna reëlé mo ngi ci 280 ba 300000 légui yow yay xol li nga mëna liggéey rek ñu financer rek yow mëna ñu la rappel né dañ lay financer 300000 nga na jox ma 100000 francs rek doyna ma xam nga man waaw légui durée bi 6 mois la 6 mois yi ci 6 mois nga kay fay ci bir 6 mois yi nak chaque mois dañuy ñëw buñu ñëwé nga duggal dencu lañu koy wax buñu versé ba paré suñuy dencu ñom dañuy lebal rat ginnaw bank buñu lebalaté ginnaw boru wèr wa buñu lebalaté boru wèr ci xaaliss biñu financer won légui boru wèr mu commencé 5000 francs ba 20000 francs ci layam légui buñu lebalé 20000 francs buñu ñëwaaté bu wèr dé nga fay 22000 francs verse bolé sa versement so paré tamit ñu lebalat la ba 5 mois yi mat 5e mois bi na bo versé kën dula lebalat dañuy arrêté bo rewé ay parce que dañuy préparer 6e mois bi parce que c'est le cycle bo rayam légui nak buñu versé 6e mois ba paré ñu défa sen total génné suñuy rusahit suñuy rusal yi ñu fa am dal ñu gënd ay chaise yi ñu tok ni noko mom gënd ay bâche
jënd ay plate ay bol yépp ñu koy loué bo loué lu ci génn nak da nga leen bu ñu ñëw da nga leen koy joxat ñu def ko sa compte dañ ci fa am nañ fa compte fu mu nekk ni parce que lu ñuy loué ci suñu matériel bi rek dañ koy joxé dañ leen koy versal ñu dañ ci nak suñu compte kon dal yeen soxna yi fi nekk kuré bi ngi gis ngeen ci seen bop bu baax suñu bop bu baax wa deug yalla ma sha Allah bo nango liggéey mom dañ ci gis sa bop parce que financement bi 50 000 départ ndax kuré bi mu fi départé ñoo fi ñëw le 15 le 21/8/2015 ñu defax ñun ay réunion ñetti réunion bu ñu defé ñun ñetti réunion ba réunion yi mat ba ñu bindé tour def yépp 4e bi ñu ñëwé mu nekk le 17 septembre 2015 ñu ñëw andir ñu premier financement ku nekk am 50 000 francs joxé waaw ñu joxé sunuy photocopie carte d'identité ñu défal ñu yépp jox ñu loolu ñu dé parax ñom premier cycle bi di dem ba ñu ngi suñu 7e financement wax dëgg yalla ma sha Allah amuñu ñom ben problème do dal buñu la financer nga liggéey verser normal bo démé tamit ba groupement bi ñu ngi ci 4 groupement sopp Seigne Babacar Dan Dolé taku liggéey Seigne Babacar 2 moy groupe de solidarité yoy yépp fi la nekk nguy dag ci nguy dag la nekk moy groupe de solidarité 57 personnes mom lañu def nono en 4 dolé jigéen nga fi tam ñaari groupe bu nekk 25 personnes ba ñetta ndax nguy dag amna ñaar sañ ci geej am ben té yoy yef fi lañ ko sossé yep ci koor bi la joggé aussi légui nak ñu dañu ci gis ci bok ma sha Allah waaw ñu ci diggé dal di santé yalla mën nañ wax né soxna yi xamantene fi lañ nekk dal teddu ñu di nelaw wala togu ñu rek di xaar ku leen jappalé ñom dal ñu ngi ci ku ñew tamit ñu jël ñu ci waaw ku ñu dolé ñu jël ku ñu dolé tamit ñu jël parce que ñun liggéey rek lañu bëgg wax dëgg yalla liggéey rek lañu bëgg dëggal ngeen li ñu naan tuba wax kiit rek la xam ndax bo yoré kiit rek dara du la ci fekk lo xamantene lu ñu joxe rek dang ci jitu waaw amna ñu kayit apixé aussi amna ñu ko apixé mo nek ci kayiti waaw suñu kayit apixé mo ci nek waaw mu ngi kayit yoy tam topato nañ ko ba yor nañ ko mu suñu loxo naka ngeen gisé rek quartier bi di nguy dag te ngeen dekk fi di fi daan doole jamm assalam and bolo don ben nun ñi fi seysé ken mënu no xamé wax deug yalla ak ñi fi juddoo nun ñe ben ranu li olafi nan dal wat gal ay yego non lo def tan dunu sey yego indi go sin andas don ben mobilisation dal amna fi wa deug yalla da nga gisé li xamantene mo fi nek muy front de maire bi fi maire bi def ak yenn travaux yo xamantene am maire bi amal nako fi yeen tamit ngeen nek fi dekké rek fi nga xamantene mo ci watu geejji ah sante yalla ndax yakaru na maire bi abou sek en tant que maire barñé bala def fi ci barñé do fi def la lor doyo barñé yakarna ma lam fi def rek lu arrangement la don ala lu wara meuna dimbali wax deug yalla parce que man dal gisuma ci ben inconvénient wax deug yalla yakarna ma dal la bahar mo la su djublu la bahar mo su djublu yalla nak ci yalla def ci barke yonte bi ñun ñep parce que ba baxé ñun ñep noko bok parce que jamm amé ñun ñep noko bok la né nit ñep ak bok nañu ñaan rek jamm am ci assalam comme ni ñu ko waxé won rek ñu ngi ni tok rek ak ñi nga xamantene ñoy ñoy yor turu bu gumbé bi fi ci nguy daga ñi keñu ci gënon rañé nak moy Toulay dafa xawa japp rek motax tay ji rek téwéwul bi la jotay mais ñi fi nekk rek dinañu mëna wax ci place am mën nañ ko wax ndax turu bu gumbé lañu wax kenn bu manké rek ñi fi nekk mën nañ ko motali Ndey Assou nak la fék gol ni Ndey Assou nuy naala ma ngi lay fay soxna ci a'udhu billahi minash shaitani rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim ñu sante yalla julli senante bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu sante suñu ñaari wajur di ñaanal magi penc mi yalla fi jamm jikk yalla fi jamm mujj amin magni yalla nañ fi yagg ta am wër bu ngeñu bañu ñëmé turub bi nak dafa doon turub bu ciosan ñu bokk Ndey bokk bay di yekindo di dorando mu nekk ci suñu deret nak ñu bëgg ko lol duñu xulo duñu xex duñu wax waxu jambour duñu duggal suñu yon nekkul luñu ñor moy suñu gumbé suñu ciosan suñu aada lu fi magni bayyi won ñu ciy dox di ci wax di ci liggéey di ci yëngu bu bës joté ñu mobiliser wu tak suñu ndig sañ sé défar ba mu baax ñibb sa wa tok suñu kër wa legui turu bobu rek turu bu nguy dagala tuddu wala nan la turu bobu tudon turu bobu jala bi la tudda bo degge turu jala bi mak ñu fi nekkon ñoko tudde won nonu ndax tur bi sa adja yaay Ndoy Njay la won ak ñom ya awon Ndoy ñom ya njur Ndoy ñoo ñu yal na leen yalla yeeram te jéggal leen manam
bu ñëk ba ñi dekkon Guy Dag rek la wala barñi la won troupe bi wala nan la démé won Guy Dag rek la won ñen ñi nelaw nañ ñen ñi ñu fi dess ñun ñi fi dess ni ñi fi nek ñepp doomi mak ñoñu lañ kenn raxuñ ñun kessé lañ kenn raxuñ gërëm bi gennul gaag gi barñi rek la Guy Dag rek la mu doon troupe bo xamné nak ñepp ko sop ñepp ko bëgg ndax yiw nañ service nañ gëm nañ li ñuy def te fuñu taxaw dinañ xamné ñun ño taxaw Mais oui, si Louis Sénégne, Pank, je ne peux pas dire que c'est Pank. Maintenant, je vais vous dire que c'est le 4 avril, nous sommes venus. Et nous avons vu que les gens ont des gens qui sont venus. Karché bo dem rek amana amna turubu gumbé tay ji jala bi mo liggéey lo xamantene ñuy roy ci mom lu baax la wala xam nga bu doon lu bon wa jala bi diko def kenn du len roy dafa doon lu baax doon lu rafet doon lu aré doon lu yiw doon lo xamné ci dara la ne ta mag ñeek fi bayyi ku nekk nak duñu roy ngir suñu fulle ku nekk duñu roy ngir suñu fayda ku nekk duñu roy ngir lu ñu bëgg suñu tosaan ku nek di nu ray ndigex li ñuy def dañ ci jëmbat ful ak fayda abou seykak ousmane seño bok ne ak bay lay jeex na seek lay jeex na seykak ousmane seño way abou seyk mu ousmane seyk ya jaara moy seyk lay jeex na seyk lay jeex na manu ci ñak nak ndax yeufu gumbe la kon nanu bege rek mu neex way yaay boy mu dess abou seyk dañ koy ñaanal diko gëreem diko sante yal nako yalla jappale yal nako yalla lafal ci ndax abou suñu soppé la ñun ay soppé lañ daf ko bañ ba du wax sax jaala bi yalla xam naka daf naan turu bu makki sall turu bu makki sall ndax da ngeen bëgg makki maneko am rew ku fa ne ki mu yor rew mi boko bëggul kanen ko bëgg yaax nga ko am penc bo fa nekké ki fa yalla tek muy maire bi boko bëggul kanen ko bëgg yaax nga ko kon sék yalla naka yalla jappalé jappalé bép julit kontan nañ ci mom lool abdou aziz ndjay nak suñu dom la suñu rakala suñu xarit la xalé bu baax ma sha Allah fatlan ciat xalé bu am yar xalé bu lo xam set nak ta mo meuna bok ci mak ku ñakk ci xana ngogu ku am yeur ma dé té lu mu la wax dëgg la lu nekk nak da kay dégg ngir ñun pourtant nak ñun wallahi alazim yalla mo fi nek abdou aziz bu ñuy dik programme wala 4 avril bu ñu ko gisé ben yoon lañ koy gis moy bisu réunion bañ ñuy o maire buñ ko gisaté jouru 4 avril balay doon lu nek nak ñu ko kay wax ngir wa Guy Dag waye nak luñ ko wax man nakata lor nak parce que nak Guy Dag la dëkk te ku dëkk Guy Dag lu la way wax dañ koy muñ ndax Guy Dag duñu xlo duñu xoy non est la non violence waye ay bala ñu la bayyi rek dañu lay laaj ndax troupe bi nga xamantene mom ngeen yor am ngeen ay kayit bu baax am nañu suñuy kayit mu ngi su suñuy loxo fuñu wo laaj ñu suñuy kayit dañ koy génné ñun dañu légal dé ñun duñu ay feug jaay ay troupe lañ troupe original suñu lepp lañu yor ñun suñu bul xam fuñu pelé bul xal bu déwéné buñu fi Yalla bayyi fuñuy pelé gis nga pek pek bu nit di nelaw mo saccé bo xamantene yag yag dang koy japp man lo tax yaax say nelaw jerejef ya boy ñoko bokk yalna len yalla jappale ba daw ziar imam omar geyr ram bi tam ya asu geey ku bëgg bar ñu yokul wëy de nga ziban bay lamine buñu fatte mu aba geey fi moma gënal fe ba la ba fi fi jiddo jombul nga ba mam serigne moussa sek ak ba buñu fatte ku ba mam adama ba yow yeksi nañu rek ci ciapandaw gi gis ngeen rek quartier bi nga xamantene moy Guy Dag rek lepp lu leen fa wundon rek mu melni tay ji rek leerna ci intervention yi nga xamantene ñi fi dekk rek wax nañ ko muy deggo bo xamantene rek amna ci quartier bi gis ngeen kep ku jël cadeau rek benn bi lay wax rek moy gone yi fi nek ak mag ñi rek deggo nañ bu baax lolu nak ñuy ñaan yalla rek mu sax fi bu baax fi ci Guy Dag ba legi rek ay conseils municipaux am nañ fi ku ci melni rek Abdou Aziz Sindiaye ak ki nga xamantene moy Baye Otondoy ak ki di Toulaye
ñu ngi leen di gërëm rek au passage di nuyu di gërëmaale tamit ki nga xamantene moy imam bi fekk ñu ko fi nak dafa jappandi rek ci walum yitté yo xamantene muy yitté jamono rek di gërëmaat bu baax tamit ki nga xamantene moy présidente conseil de quartier bi ci dalal bi mu ñu dalal rek ci quartier bi ak ki nga xamantene rek moy aminta bi ñu yexé ba suba ba légui rek togul mu ngi ñuy topato rek ndax mo ñu jox añ bi nga xamantene mom lañu xewlo tay ki jaar ci bop bi nak tay ji rek moy fadjob serigne noël gay mo jaar rek ci tresu yanji ki jaar ci maquillage bi nak mom moy zo zo nak li di walum wat xalé goor yi rek la daan yëngu mais légui nak day yëngu ci li di maquillage yu yanji numéro mu ngi non rek di jall ci souf kep ko xamantene rek bëgg nga maquillage bu baax bu yanji rek ba fo dem fashion rek demal séti ci zo li nak mo doonon seen émission zoom sur un quartier fi ci nguy dag di len jox dig dajé filek ay fan yu neew ci benen quartier.